képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen ziyaare di leen balu ak di leen bal ak ne ko ku baax ki daan waxee rek Cheikh Abdoul Ahad sëñ Saalihu Cheikh Saalihu Mbacke di am mbégte mu rëy ci wuy si woote bi yàlla woote bi kan woote sëriñ Cheikh Waalo Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Khadimu Rasul bis la woote muy bisub sëriñ Saalihu muy bis boo xam ne Sénégal gépp kon war nañ cee bàyyi xel ndax moom mi koy wootee te di ko wooteel Cheikh Saalihu te yàlla rekk tax ak sëriñ Touba maamam jar na nun taalibe yëpp noonu la xasaayuwaat suñu ndigg ba mu dëgër nu bàyyi suñuy kër nun ñëpp waaxu wuy si Cheikh Waalo Mbacke mii nga xam ne ba mu ko fi dalee woote ak léegi ay at la te yàlla rekk tax mu di ko def ku gis bisam bii ni mu demee xam ne bu ko neexoon tey Touba fees del wante yërmande jum am ci doomu aadama ak yéene jum ko yéene moo waral bis bi mu doxale ko nii waaye ñun dey noonu takku nan taxaw ci ginnaawam fas yéene rek fu mu ko yëkkateete rek ñun ñëpp dana takku sàkku si ci barke boobee darman ko yaa ngi nii toog ñun ñëpp ànd ak taalibe yi dégluwul nag noonu lu dul ndigal rek ñun ndigal la ñuy déglu ci la ñuy wëy moom la ñu bëgg suñu digal leen def suñu tereenu ba sëñ Cheikh mii nag day koo xam ne dafa ump ñu bari ci nit ñi ndax noppeem waaye moom day doxinam ak melokaanam wuutewul dara ak doxinu maamam Serigne Touba wuutewul dara ak doxinu maamam Cheikh Mouhamadou Moustapha itam ndax bu ko neexoon feeñ fa nga ca bitti ñëpp di ko gis te fa ñëpp taxaw ko nit fa lay taxaw waaye nag ñun ñoo ngi koy sant noo ngi koy gërëm noo ngi am mbégte ci bis bii muy wooteel Serigne Saalihu muy sëñ Saalihu di ko jara wooteel ndax dafa liggéey Serigne Touba ci sunu kanam liggéey loonu ci tooli Serigne Touba yi ba wàccenu jaare ko ci sunuy kilifa na nga xam ne nii dañu daan war ràngunu nu dem rooje baa ñu dem jëri ji baa ñu dem góobi ba suñu jonni tey noo ngi wéy ca loola rek ñu daal fii ne moom sëriñ bi mu amee leen ko leen benn njukkal bu dul ñaanal ko yàlla guddal aw fanam yàlla sàmmal ko ay cëram yàlla yeggale mébétam ba li mu yéene ci taalibe maamam yi sëriñ Touba defal ko ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan aw tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa kon ñu jëfe ndigal rek ndax bu sëñ bi waxee ba noppi daanaka amu ci ñu ci woon kàddu waaye nag bu ñu jëfe ndigal ñu wax ci rek ñu sànni ci kàddu Serigne Cheikh mii kon ñun dañuy dale cant gi ci moom mii rek moom muy suñu kilif gi ñu indi fii dañuy dale cant gi ci moom jëme ko ci nag ci Serigne Cheikh nga xamante ni moo woote bis bi di ko sant ci bis bii mu taxawal nii di ko ci ñaanal suñ borom nag moo daje ceeg ngërëmal Cheikh Saalihu Mbacke mi mu koy jëfal te ki mu koy jëfal nag wax dëgg jar na ko te war nañu jullit yëpp sax ndax waxuma sax murid waaye jullit yëpp war nañu di ko fàttaliku ak di ko ñaanal suñ borom ak di sàkku ci moom ñaan ndax itam jataay bi mu fi toogee woon toogee fi woonu rek jataay bi Sëriñ Tuubaa ndaam moom la fi wutu woon waaye jullit yëpp la fi nekkaloon comme ni Sëriñ Tuubaa nekke woonu
wutaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ko loolu la sëñ Saalihu mataloon di ko dajale ci njaboot yi ci xale yi ba jéggi yoon wi waaw loolee nag mel na ni moom maa ngi koy royee ca maamam ndax niñ ko fi waxal fii léegi nii moom lay yare moom lay jàngalee alhamdulilahi rabbil alamin moom mu royuwaay la wax dëgg royuwaay la ci yoon wi royuwaay la ci diine ci ndax méthode bi ñu waxee nii moom lay yore njabootam day su ko ñëpp defoon la Sëriñ Tuubaa doon wax naan sadul muridina ani taalumi cat ak may jàppe ci muridi ñàkk jàng moom day bu ko ñëpp royoon kon cat loolu Sëriñ Tuubaa doon ragal ci yoonam bi kon du ko ci dal ndax moom di wax dëgg yàlla lii mu wax ni moom man day liñ ko fi waxal moom xëy na naam at yi bëreegut waaye day liñ ko fi waxal day maa ngi koy doog a gis moom ci yoon yi moom wax dëgg yàlla su fekkee dañuy wax rek te yàlla rek tax maa ngi koy doog a gis moom wax dëgg yàlla kon nag loolu duñ def lu dul sant ko ci ñaanal ko ci suñ borom guddal fanam wéral ko te may ko nag mu jëf ba yeggal ndax nag jëf ba yegg nag moo jafe waaye yàlla na ko suñ borom sàmmal boppam mu jëf ba yeggal ñu day wax dëgg yàlla suñ xol sedd na ci moom miinuñu ko nag ndax suñu kilifa gee ñu fi indi waaye wax dëgg yàlla ma ne li mu dégg fii moom man sama xol sedd na ci te itam wax dëgg yàlla bëgg naa ko lool waaw ndax jëfam jooju bëgg naa ko ndax maam waaye daal rawatina jëfam jooju moom waaw loolu daal moom bu koy jotal nga jotal ko ne ko daal kenn ca naare daal loolu la wax moom sant bu baax ak suñu mbokk mi sëñ Jaañ mi tamit xamante ni bu ñëw ba léegi nag mu ngi sonn ci ñoom sant nañ ci wax sëñ Abdou Jaañ mi moom wax dëgg yàlla suñu mbokk moom waaye wax dëgg yàlla nag xam naa ni jëfe na ci jëfee taaliba bu ne ci kër gi waaye jëfe na ci mbokk gi loolu gis nañ ko moom itam yàlla na ko yàlla yàggal ak sëriñ bi guddal fanam wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi te jaarale ko ci sëriñ Thiam suñu borom yeggale ko te nangul ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim day mel ne saa wax du ci gudd ndax li mat a wax kilifa te dañ ko wax ba noppi la ma cay wax kay mooy ñiy wax bañ di ko jël nii dañoo xam bu jàllee duñ xam ñuy wax ñu mu doon mooy kan sëñ Maam Amar ak sëñ Beyti Amar sëñ Maam Amar mooy kan doomi sëñ May Amar sëñ May Amar mooy kan moo ki nga xam ne sëñ Tuubaa daa waxoon ne ñu yéene ci njaareem ne ana docteur yaa ñëw ci dëkk bi sëñ Tuubaa ne ana lañ mu ne ay dolli tor lañ am na ko mu nekk docteur mu sëñ May sëñ Ibra Joon Njaar ne kooku nag moo jur kii tey ak sëñ Beyti Amar mii ak doom yi loolu tax buñ jaxee noonu rek tuuxuñu kii la wax ñan la du leer waaw muy ñii nag ñu dis gan lañ nag ñu dis gan waaye day woy kaw nag xam naa ci dara ci dis gi nag moom dis goo gii xam naa ci lu bare ndax moom mii de léeg-léeg mënu yónni bu guddi fii bu ak diis la du fa yebal buntu kay bari lay romb loolu guddi gi ñëw fi moom moo xamal li yéen yéen bokkam sëñ Cheikh mii dana fi yónni ci guddi yoo xam ne kenn du yëg te nam ku bëggee noonu la fa jow mais Cheikh daal jëm yi wax daal ñun doy loo lañ ñu bàyyi xel lañ ci réew mi te que ba bëgg ngeen xamal ne ñii mooy ñan sëñ Maam Amar ma nekk nii mooy taaw mooy xalifa sëñ May Amar kon nag loolu laa bëggoon yow bi bi jotal ko ba doomu aadama yi ba xam mooy kan. da nga ma ci boole waaye sëñ man mënu ma wax li sëñ man ndax léeg-léeg sëñ Saliou la Cheikh Moustapha sëñ Touba loolu ki mënut a am lu ko ëpp di am déet ah maamam lay jàngal kaam yi at mu jot at ni ko sëñ maam wax at yi du tey du ren ay at la ko sëñ teew na ko ci kër gi waaw mu mel ne nag daa mel ni ànd ak sëñ bi mel ne nag sëñ maam ma daa wax baat boo xam ne dafa tasuufu ci biir duñ ko xam ndax dafa am mbooloo xam ne nii kuñ ci boole rek moo ci bokk da xam ngeen loolu naa dégg li sëñ maam ne bu ko neexoon kër gi fees waaw waaye dafa war a dañ leen tànn. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di
Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf